Ça va bien, ça va bien. boo yegsee faaw cooli bari boo coowee cooli bari boo coowul cooli bari dama ne Adja Teresa Ndeye bu dee joxe barke kenn du la yërëm journaliste bu mag bi si réew mi ana Socé Socé jël ko yow Adja ku sa yaay man noonu yaa Adja macha allah rafet na. waaye sunu grand sunu waay daa ñëw. C'est des histoires passées. Aujourd'hui, je regarde vers le futur ak sama présent tey. Voilà te leneen li ci des ñu ñaan yàlla li ci des mu neex dans tous les cas dañ koy neexal mu neex. Voilà mu ngi noonu li ci des ñu bàyyi lépp ci loxo yàlla suñu borom. Ah loolu sama secret bopp en tout cas daal man sama jëkkër man rek la am te man rek la nopp. Leneen li ci des intéressé wu. Ah loolu nit ñi dañ ko wax. yëguma ko man pour man sama jëkkër man rek la nopp. ah maay aawa yaay waaw kay man daal sama jëkkër Khady Samb man rek la nopp. mais bëgg dem ngoone dégg bëgg dem Salma di la or ngoone te yow yéen moom la xew gars yi da leen kii 2025 yéen a ko moom wala bon xam naa bu fi Salma nekkoon dina la ne sama ginnaaw a tànk te wax na dëgg waaw moom moo ubbi baal bi yàlla xam na ne ñun dañ doon waajal an mariage Ngoné Saliou incha allah ce sera samedi le 11 te yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm yàlla defal ko mariage bu sedd guy bu sedd xolam may ko jëkkër jigéen ci moom voilà mais ndekete ci diggante bi man maay njëkk sëy waaw te loolu nag sant yàlla la sans limite njaay dañuy wax naan lu fa am dara amu fa sëy moo jot et puis xëy na tombeek yàlla boole suñu ay mbir boole suñu ay wërsëg ay nit bu ñuy liggéey seen xol yi rafet ñu yéenante jàmm lu mel nii rek mooy mën a am waaw di ñaan nag Nabou Cor mi ci des di sama rak depuis 2A TV ba léegi maag moom ñooy ànd yàlla na ko yàlla may tàkkusaan bu mel nii bu ko gën a neex sax nag parce qu'elle le mérite voilà ak Mati Sarnion suñu consoeurs yi ñu nekkal sans limite yëpp ku ci amagul jëkkër ba ci yeneen chaîne de télévision yi toutes nos consoeurs
yal na yàlla may leen borom kër te yéen góor ñi ngeen takki jabar mën ngeen a interview te du ngeen takk leen bu ngeen takkee rek mariage yi bari. Non mais écoute tu sais la personnalité de mami bi ngay gis télé ak mami bi nga jàkkaarloo nii du benn mami bi ngay gis télé liggéeyam la sama métier la mais man hormis la télé boo wéetoo nag sama famille dinañ la wax ne ni ma mel ci télé bi noonu laa mel ci mbedd bi noonu laa mel ci kër gi waaw man yaay Fall la no stress laay dund voilà parfois dinañu gis nag tempérament bu xaw a tàng ni mais loolu yëpp sant yàlla sunu borom justement sunu DG sans limite ngi nii di yegsi Alaaji Bokunta Ndiaye voilà donc sant nga génn ci néeg bi ñëw ba ci say tànk yaay sukk tàllal ko say loxo waaw man sama yaay mooy sama lépp sama yaay mooy sama